bari na jigéen ñoo xam ne saa suñu wanee lor dañuy respecté seeni CPN donte xamuñu njëriñ li bari na jigéen ñoo xam ne également suñu ëmbee duñu respecté seeni CPN xëy na xamuñu njëriñ li looloo waral ñu la tontu ci laaj bi ni mel yéen ñooy njëriñu CPN. ngi tontu ci laaj bi dañ leen wax lan mooy CPN dañ leen wax ñaar CPN la jigéen di wérul daan ñëw dañ leen wax changement yi ci am dañ leen wax également njëriñu CPN. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne yittewoon na vidéo bi ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel nekk ay collaborateur ku ci mel ni docteur Moussa Cissé nekk fële ci diwaanu Kaffrine monsieur Seydou Sabali fële ci diwaanu Kaffrine di nuyu docteur Mamadou Diabaté nekk coordonnateur SAS Sénégal Action Sociale di nuyu maîtresse sage-femme bu Guinguinéo madame Ndaw jàpp na ci yeesalaat xam-xam bu ñeel changement yi jëm ci wàllum CPN. mbokk yi bisimilah ñu tontu ci laaj bi CPN mooy constatation prénatale mooy visite yi nga xam ne jigéen da koy def ginnaaw ba ñuy gisee ci moom ëmb boobu muy am doom CPN yooyu nag bu njëkk ba mu ngi nekkoon ñeent CPN ci jiitu mu koy def ci ñetti weeru njëkk yi bu ci topp mu koy def ñetti weer yu ci topp bi ci toppaat ñetti weer yu ci topp mooy troisième trimestre bu ci mujj moo nekk ci juróom-ñeenteelu weer bi léegi nag dafa am changement yu bees yoo xam ne moo ci am léegi juróom-ñetti CPN la liñ ci déggee mooy ku jigéen ki saa suñ nemee ko ci moom ëmb day ñëw weer wu ci nekk visite prénatale mooy CPN ba mu am doom bu defee visite ñu war a def nag da ciy toppal ay visite de suivi yoo xam ne gën gaa bëri daanaka fukk fan ak juróom la. lan mooy njëriñu CPN njëriñam dañ koy tënk ci saytu lépp lu jëm ci wàllum ëmb muy yaay ji ak doom ji ak lépp loo xam ne mooy jëm ci wàllum saytu ak faj feebar bu jege ëmb bi wala bu mën a am jeexantal ci ëmb bi wala am jeexantal ci am doom. mbokk yi tontu bi loolu la woon coow lu ñuy dégg Sénégal muy coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr yàlla na ci yàlla tur ndox mu sedd ñi feebar yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje beneen numéro jërë ngeen jëf.